salaamaaleykum yow mi siifur Sunu Security dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci sunu formation Python. tey dinañ continuer fi ñu yemoon bi jàll gisoon na lu jëm ci condition yeeg yu demee noonu. tey dinañ gis lu jëm ci loop, dinañ wax mooy lan, dinañ ci joxe exemple dinañ wax tamit ci loop control statement yi. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu chaîne YouTube bi. boo demee YouTube boo bindee Sunu Security da nga gis chaîne bi, nga partage vidéo yi ngir ñeneen jëriñu ci. ci vidéo bi jàll wala bi ko jiitu wanoon nañ la leen ngay créer benn fichier, nan ngay bindee code bi ak nan nga koy exécuter. mën ngaa ubbi sa benn fichier bi ngay ubbi fi ngay bindee texte yi, mën nga ko ubbi comme niñ ko doon defee ci ñaari vidéo wala ñetti vidéo yi jàll. kon lan mooy loop? nan xool buñ defoon comme print mel ne Ahmed nan xool code bi nan lay demee. soo xoolee code bi ni muy demee mooy programme bi buy démarrer day def print Ahmed, daal di wàcc def bind Fallou, bind Diop, bind Ndiaye. nga gis ne code bi boo xoolee day exécuter benn di wàcc, exécuter benn di wàcc, exécuter benn di wàcc. buñ amee loop ci biir comme benn cercle, benn loop nii, ngay gis ne lii ay instruction la. ci biir loop bi dañuy am ay instruction ci biir app wala ay instruction ci biir. buñ ko amee nan lay demee, dañ naan ko instruction yi nekk ci biir kat bindal ñu ko, nga xam ne instruction yi day répéter di bind toujours di répéter. day bi comme boo ko waxoon print, moom day print rek di print day bind di répéter ba condition bi nga xam ne moom nga ko tegal mu daal di wér. comme boo ko waxoon ne bindal ma li nekk fii nii, bu dee condition bi wér na day bind di bind ba li nga ko wax ko comparé mu baax mu daal di boobu di taxaw. nga xam ne bu doon nu nga am fii yeneen muy wàcc, day bind di bind bu excès ci loop bi day taxaw xool instruction yi nekk ci biir ak condition bi, di répéter li nekk ci biir, di répéter li nekk ci biir ba keroog charte bi di wér. su charte bi wéree nag mu boog di jàll ci leneen. kon loolu mooy loop, ay instruction la yoo xamante ni day répéter boppam ba keroog charte bi nga xam ne danga koo tegal di wér wala di am. bu dee ci Python am na ñaar yoo xamante ne dañ koy utiliser. bi ci gën a ñaar yëpp siiw sax benn bi mooy for, beneen bi di while. ñaari yëpp dañ koy utiliser pour jëflanteeg li ñu wax loop. ci vidéo tay bii nii dinañ gis for ak nan lañ koy utiliser. buñ xoolee buñ demee ubbi mooy fi nga ci kii bi nga ubbi for niñ koy bindee daanaka moo comme niñ gisoon if ay yooyu niñ koy jëflanteel. syntaxe bi ñoo ko bokkale. da ngay teg for nga xamante ne bu la neexee nga ubbi bracket, bu la neexee mën nga ko bañ a ubbi. comme mën naa ne for exemple teg dara, mën naa ko tudde element wala benn variable ni in daal di ñëw. bu in ñëwee sequence bi ñëw, nga teg ñaari tomb yi, bul fàtte espace bi, bul ko fàtte mooy espace yi ñu waxoon fii. après instruction yi wala statement yi daal di ñëw.
instruction. léegi variable bii nii wala élément noo ko tudde rek day nekk benn variable boo xamante ne dañ ko sos pour mu bokk ci biir loop. bu dee sequence bii nii wala nga tudde ko container ba léegi mën naa nekk lu ne mu yéen gisoon mën naa nekk benn liste exemple, mën naa nekk tuple wala yeneen yi ñu gisoon ci xeeti data yi ñii dañ leen di tudde comme ay container. yi ci nekk dañuy xool ne ay données ñoo nekk ci biir exemple wala chaîne de texte moo nekk ci biir. boo utiliser loop bi jox ko variable bi ne ko li nekk ci biir container bii nii moom li muy def mooy bu duggee ci biir container bi li ci nekk lépp da koy lire. bu dee liste la mu lire ko, bu dee chaîne de texte la wala chaîne de caractère mu lire caractère yi ci nekk. après mu bind instruction yi nga xamante ne moo nekk ci biir. mën nañoo joxe benn exemple. léegi buñ bëggoon a bind benn code exemple mën naa ne print lu mel ne naa bind sunu sécurité naa ko copier 1 2 3 4 5 comme am nañ 5 enregistré naa ko. mën ngaa exécuter comme ni ñu ko daan exécuter. léegi su ma démarré code bi da ngay gis ne bindal na ma sunu sécurité 5 fois. léegi xoolal bi ñu utiliser woon bu ñu utiliser woon loop nan lay demee. mën naa utiliser for variable bi wala élément bi mën naa nekk i lu ëpp moom la ñuy utiliser ci code yu mel noonu. mën naa nekk lu ne mën naa ne lu la neex mën nga koo tudde lu la neex mën nga ko tudde. bu ma nekk for I in range ci dinaa si dikk. range yi nan lay demee dafa nekk benn fonction boo xamante ne dañuy jox benn nombre ci liste. comme exemple su ma ko joxee 5 wala 10 nii damay jox benn liste boo xamante ne day am 1 2 3 4 5 nga xamante ne kon buñ amee comme lu mel ni benn liste fii mu am 1 am 2 am 3 am 4 5 nii nan lay demee. variable bi ci boppam for bi buy dugg ci biir bu duggee ci biir liste bi day mel ne i bi day jël i bi variable bi benn bi mu jàpp bu ko liiree mu jàppe kii i def li muy def après jàppewaat kii i nekk noonu kii nga xamante ne nii la koy defee mu nekk benn répétition. lan mooy li ma ko bëgg a jox mooy print sunu sécurité nga xamante ne lii ñaata la range bi ñaata la ñu jox 5 nga xamante ne bu waree benn 1 bind li muy bind 2 bind li muy bind 3 4 5 dañu am 5 sunu sécurité. naa sens bala moo jaawaloo kii naa si dolli dara sunu sécurité loop naa def nii. su ma exécuté code bi ngay gis ne sunu sécurité loop ñu gis ne bindal nañu ko 5 fois. naka noonu mën nañoo joxewaat beneen exemple ni ñu koy utiliser lu mel ne naa def ko maintenant comme lu mel ne
weer yi wala bis yi lu mel ne comme bis yi mën naa ko tudde nii gisoon nañ ko mën naa tudd altine talaata àllarba alxames ajjuma samedi dimanche. comme am na benn liste boo xamante ne days laa ko tudde wala bis yi lu la neex mën nga koo tudde mën ngaa utiliser loop pour bind lii lépp saa ngay def print altine print talaata print àllarba mën ngaa utiliser for mën ngaa utiliser i nu mu ko waxee woon bu la neexee sax nga tudde ko bés nu mu la neexee bu dee bés jox nga ko variable bi in dafa nekk ci biir container bi days nga xamante ne kon bu duggee day lire altine day lire talaata day lire àllarba alxames ajjuma samedi dimanche bu duggee yooyu yëpp da koy lire su ma nee ko print bés bindal ma bés bi nga xam ne bu defee for bés mu nekk altine su defee print bés altine lay bind naka noonu bu jàllee dem talaata day bind talaata bu jàllee dem àllarba après lay bind àllarba alxames naka noonu ba muy jeex naa ko enregistré ngay gis ne bindal nañu altine talaata àllarba alxames ajjuma nga xam ne bi mu duggee ci liste bi lépp da koo liir nga xam ne saa su liiree benn instruction bi wala code bi danaan ko bindal bés boo xam ne bés bi bu tombeek altine day bind altine après mu jàll bind talaata mu jàll bind àllarba naka noonu ba muy jeex naka noonu mën nga koo def yeneen yi naka noonu waxoon na ci container yi liste tuple yu demee noonu nañ jël lu mel ni benn seen caractère naa ko tuddee exemple mën naa nekk sentence dalal ak jàmm ci Sénégal comme ni su ma amee bu la neexee mën nga indi kii bu la neexee mën nga ko bañ a indi bu ma utiliser for na ko araf in sentence print araf nga xam ne araf mooy variable bi nga xam ne saa su duggee ci biir day bind DAL lépp da koy bind boo ko enregistré xool ñu ngi gis ne bindal na la lépp dalal ak jàmm ci Sénégal xam te ne bi mu duggee ci biir araf par araf la koy bind kon ñii leen utiliser for mën naa gën a avancer waaye en général nii lañ koy utiliser da ngay teg for indi variable bi in séquence bi daa koy jox instruction yi bu dee lu jëm ci beneen bi ñu waxoon mooy lu jëm ci comme loop control statement yi am na ñett yoo xamante ne des na mën nañ ko utiliser ci Python comme break am nañ ko am nañ continue am nañ pass nga xam ne am na ñett yoo xamante ne mën nañ ko utiliser comme léegi créé nañ benn variable comme ni nga ko gisee nii liste bi lii mooy kii bi mën nañoo utiliser for day in days comme li nga ko leerala woon mooy si bés yi
mën nañoo teg ci biir lu mel ne benn condition. su ma nee if daanaka lu ci bëri dañ koy utiliser ak if gi ma waxoon léegi. bu dee bis mooy bis bi ñu toll yi mu bind yi yëpp wax na ne day bind comme day lire altine talaata àllarba ba dimanche. bu dee bi nga xamante ne mi ngi def instruction bi bu dee dafa tolloog lu mel ne ajjuma comme mi ngi lire ba tolloog lu mel ne ajjuma mën nañ koo wax nañ jël bi njëkk break. break mooy lan bu ñu utiliser break mooy boo ñëwee ba ci ajjuma taxawal foofu na code bi yem foofu noonu bul jàll. nga xamante ne yow bëgg soxlawoo leneen luy ñëw xamante ne yow mën ngaa utiliser break boo bëggee génn ci loop bi nga ne lii may def nii kat man fii laa soxlawu ma comme li ñëw ci code bi wala li nga xamante ne day ñëwaat soxlawu ma ko. mën na maa def exemple bu la neexee mën nañoo yem foofu nga xool. mu indi kii mu bindal ma bis nga xam ne mu koy kii xoolal fii altine talaata àllarba alxames bi mu liiree ajjuma mu tolloog ajjuma dafa ñu koy waxatee dafa génn loop bi continuer ko dafa génn loop bi comme ni nga ko gisee noonu dafa génn loop bi. kon li mooy break boo tolloog li nga ko wax day taxawal foofu code bi. beneen bi mooy mën nañ koo utiliser continue buñ ko utiliser mooy boo tommee ba tolloog ajjuma jëlaleel ajjuma jàppal ne day mel ne nekku fi nga continuer li ci des. xoolal buñ defee Python loop altine talaata àllarba alxames ajjuma bind ko samedi dimanche nga xamante ne moom lu tolloog bu tolloog moom continuer mooy continuer day mel ne danaan ko continuer li des ci beneen loop bi continuer loop bi da ci des xamante ne li nga wax yow moom da koy jëlale. bu dee lu jëm ci pass moom nan lay def bu dee moom li jëm ci pass mi moom day mel ne danaan ko jàllal day mel ne nga def ko ci nga ñàkk koy def day mel ne ñoo yem waaye am na foo xam ne léegi-léegi da nga fay toll bëgg bind condition te mënoo koo bàyyi mu vide nga teg fa pass waaye dëgg-dëgg moom du indi benn soppi lépp dana koy bindalaay mu mel ne dara nekk fi woon. kon am nga ñett nga xamante ne am nga break moom boo ko utiliser day génn ci loop bi après continue day jàll dana ko jàllal te jëlale fi nga xamante ne moom nga ko jox pass day jàll mu mel ne du def benn changement benn soppi ci biir. kon lii mooy loop ak for après dinañ gis nan la ñuy utiliser while sàkku si ngeen abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.